mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngabou Xam-Xam TV. auzubillah bismillah wala hudwana ila ala salimin mbokk yi ñu deesiwaat ak yéen ci seen xikma tay bi. mbokk yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonente mu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi delseeg yéen ci ni ñu ko baaxoo amale saa su ne ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngabou borom rafet njort te ab jaam dafa war di rafet njort fu mu toll ndax loolu la ñu yàlla sant ci alquran li ñuy wattandiku loon na ci ginnaaw njaaw njort ndax bàkkaar rek la ñuy jural. mbokk yi benn waaye ngi nii boo xam ne yàlla sunu boroom da koo jox am xel mu doon ku ñaw waaye doon ku jàmbaare doon ku yàlla jox mu am xel tey jëfandikoo am xelam bàyyi ko ca kaw ga ñëw ci taax yi yàlla nattu ko bi mu ñëw ci taax yi fa mu war a dem ka ko invité mu war a ñëw ci moom kilifa googu day bokk na ci ña nga xam ne mooy boroom réew mu war a ñëw seet si boroom réew mi waaye bi mu dikkee ngir seet si boroom réew mi ki mu taseel ab général la jiite mbooleem quartier gi muy takk der booba kat moom moo jiite mbooleem quartier gépp waaye gis na waa ji ak jóge ga mu jóge ca kaw ga ñëw mu xeeb ko lool kon ab jaam warta xeebaate waaye gis gi mu ko gis mu jàpp ne kii ak col gi mu col ak li mu yor kon melo wii mu yor muy melokaanam wi kat jaaduwut muy dugg fii rawatina bunt bi nga xam ne moom jàpp na ne ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu kawe ñu ñoom ñoo ci war a jaare moom mu fay jaare kon nan la taxawe ngir bëgg koo toroxal te fekk na waa ji yàlla toroxalu ko ku yàlla teral la ba tax mu ñëw foofu te moom kat mi ngi dox di dem jëm ci mbir te xamul ne fa mu jëm ndaje moomu la ko waral kii muy gannaawal moo waral ndaje moom noonu. allahu akbar mbokk yi ñu mën cee jàngite lu bari nag yàlla sunu boroom dogal ñu dem ba ci yéeguwaay bi war a yéeg jaaruwaay bi war a jaar yéeg dem ca fa nga xam ne fa la mbir may xewe waa ji dem ba war a jaar mu ne ko taxawal man maay kilifa gi maa war a jàll ba nopp keneen kuy jàll doo ko jàll ndax fii ku fiy jàll ku ne maa lay jox ndigal waa ji it doon ko xellu daal di an yegeer ba fi taxaw waaye foofu nag képp ku fay jaar tere nañ fa mbooleem lu xeetoog lu jëm ci wàllu arme bu mën a gaañ nit wala lu mu mën a doon rek tere nañ ko fa jaarale yàlla suñ boroom dogal waa ji it taxaw kilifa gi bi mu dikkee bëgg a jàll waa ji jëfandikoo ay pexeem waa ji aneer ñu ne ko déet am na lu ñuy bañ lu nekk ci yow lan la mu ñu ne ko comme que am na lu ñuy bañ mu nekk ci yow faaw nga génn joxe ko loolu ñuy bañ mooy lan ñu ne ko tekki sama tool mu tekki joxe mu génnaat war a dugg si waat bi mu dikkee ba war a dugg si ñu wan ko ne ba tey yor nga lu ñuy tere loo xam ne du dugg fii ñu ne loolu la mu ne ko joxel yat wi nga téye te yat mu ne leen yat wi mooy sama yatu nguur ne ko joxel yat wi mu joxe bi mu génnaatee ba war a dugg si war a ñëw waa ji jëfandikoo waat ay pexeem mu taxaw jaaxle xamul nan la war a def ñu ne ko ba tey yor nga lu ñuy tere mu ne lan la ñu ne ko sa sént bi nga takk lu ñuy tere da cee ne weñ da cee ne tekkiwu kon moom dafa jubloonu toroxal waaye ba mu ko tekkee rek tubéy ja tekkeeku wadd awraam yi ne ci biti nit ñi di ko yuuxaloo mu geestu am yeraanga lool ci mboolem ñi nga xam ne ay takk der lañ newoon ci wetam te mu yilifoon leen loolu mbokk mi nga mën cee jàngalal mooy jaam bi bu ko yàlla suturaalee bul jéem a xaaw yu suturaam jaam bi bu ko yàlla teralee bu ko iñaane teraanga da ko yàlla jox jaam bi bu ko yàlla yëkkatee bu ko bëgg a wàcc jaam bi su ko yàlla joxee alal bu ci defi pexe ngir xañ ko alal jooju ndax yàllaa xam la tax mu jox ko loola kon yow jaam bi lan nga ci war a mel mooy la yàlla dogal ci jaamam mu neex la yàlla bu dogalee ci jaamam la mu dogal ci moom neexu la na nga xam ne bis niki ba nga tàmbalee am naqaral maanaam ngir bañ loola na nga xam ne naqar wa tàmbali na wàcc ci yow ba ilaa yawmi diin yàlla di yokk ko ay xéewalam yow sa xol di gën di jeex muy yokki xéewalam sa xol di gën a jeex ba bis ñëw mu defar la canceru xol nga far faatu koo koy dund la muy dund
kon lu yàlla dogal ci jaamam bu ñu bëggee noppalu nañu neex suñ ko defee rek ndax danañu dimbale kon moo tax ab jaam fu mu toll daa war a rafet njort ci digganteem ak jaami yàlla yu ko yàlla boole ndax ku koy def doo ko rëccu te saa su ne njariñ dana ñëw te di nga ko jariñoo te di nga ci mën a jariñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf